gannaaw bu ñu gërëmé presse bi yëpp ci seen téway fi biñ leen yéggale conférence de presse bi rek bàyyi ngeen seen yi ci ñëw. Dañu gis ni presse dafa am solo ci réew. Presse levier la wala facteur de démocratie la, waaye presse bi balaa ni gën a mën a jouer rôle rek mooy day doon presse bu maandu, presse boo xam ne dafa yem ci informer vrai et juste, waaye rôle am du moom mooy orienter conscience yi wala du moom mooy dugg ci war a wax mbir mi naka la demee. Du moom moo ko war a commenter, du moom moo ko war a déclarer, du moom moo ko war a annoncer. Ñu ne nag ñun ñii jóge ci campagne électorale xam nañu lan mooy solos presse ci dëkk. Ñun ñii ñoo gën a soxla presse parce que moo ñuy permettre ñu jokkoo ak askan wi ba li ñuy def nit ñi mën koo yëg. Waaye dañoo gis ni ci élection bi nga xam ne tey yii la vote bi am. Bi vote bi amee léegi bi ñu tëjee bureau politique ak léegi defee naa juróomi waxtu dawagul. Ñu gis ni am na lenn ci presse moo ngi fexe waajal askan wi ba fexe ba bugg a dugal ci bopp askan wi ni am na candidat, en l'occurrence candidat Macky Sall boo xam ne mën na gagné au premier tour. Te ñu ràññee si groupe Futur Média ak 2S TV ak ñeneen ñu ni mel. Ñu ne lool nag lu ñu mënut nangu la. Élection du caaxaan, mbirum état du caaxaan, réew du caaxaan. Ku ñu jox licence, jox la autorisation, nga foog ni nag yow am nga sañ-sañ ba loolu neex nga def ndax nga sa bopp. Ku yaakaar ni yaay mujjee kaddu parce que yaa yor sa télé ak sa journal ak sa rajo ba kenn ku ne mun nga xëy waxal ko la neex ndax nga sa bopp. Askan wi askan wi yow la. Askan wi weesu na fuñ koy naxee te askan wi ni mu tànn moom xam na ko moom ci boppam. Ba tax nag ñu woo conférence de presse bi wala point de presse bi pour wax ñooñu. Su dee at bi yëpp mun nga ubbi sa organe de presse ne ànd naa ki yor nguur ku ànd nag moom mun naa ko xas wala mu andi ay saagakat ñu koy saaga, loolu ba léegi lu ñu mën a nangu la. Waaye élection yàgg naa taal am réew Sénégal mucc na ci ba léegi, même su dee am nañu ay tolof-tolof ci élection nañu ñaan yàlla mu musal ñu ci loolu te duñu nangu ay rajo mille collines wala ay télé mille collines fii ci Sénégal. Rôle presse du loolu, rôle presse mooy lay jógee ci bureau de vote yi te PV yi wane ko nga gaaral ko askan bi te yem ca loolu. Commission nationale de recensement des votes moo am sañ-sañu déclaré résultat provisoire. Conseil constitutionnel moo am sañ-sañu déclaré résultat définitif. Idrissa Seck mii amul sañ-sañu génn ne man maa gagné, man mii aw ma sañ-sañu, Macky Sall amul sañ-sañu. Waxuma laa nag pour candidat dudul presse nga. Kon ñu ngi woo ñi nga xam ne ñoom la constitution ak loi électorale jox sañ-sañ pour ñu organiser élection. Xam nañ ni lii du yoon, nañ jël seen matuwaay pour arrêter ko. Muy CNRA, muy Commission nationale de recensement, muy Sénat, muy keneen ak keneen ba ci conseil constitutionnel, nañu arrêter dérive yi nga xam ne gis nañ ko balaa muy ëppaloo. Ñaareel bi mooy Sénégal dafa toog ci benn socle boo xam ne mooy suñuy kilifa diin ak suñuy kilifa aada. Ñu ngi leen wax nag nañu wax balaa mbir mi di ëpp loxo, nañu woo Macky Sall ne ko na delloo si xelam. Parce que nguur nag bu jeexee rek jeex na, bu joxee jot na, bu jeexee jeex na, kenn mënu ci dara. Na delloo si xelam parce que Sénégal moom ko donn ko balaa mu fii nekk ay nit a jiite Sénégal bu seen àpp jeexee jeexee dem nañu bàyyi Sénégal ci jàmm. Kon bu yaakaaree ni moom ak bennoo bokk yaakaar mën nañoo foqati nguur te li yéegagum ci résultat yi wane na ni ñoom minorité nañu ci réew mi te dèjà législative yi wane woon na ko, waaye gën naa aggravé wu fii ci élection présidentielle. Kon na kilifa yi wax nañu bàyyi élection bi continuer ni mu war a continuer. Bu résultat jotee ñi ko war a jëbbale ko mu jaar ci yoon
boudé mom mo gagné ci lu leer nañ dañ ko féliciter boudé kenen lay muy Idrissa muy Ousmane Sonko muy Issa Sall ñu xamni koko gagné ñun ñep ñu woko féliciter ko ñaanal ko yalla ko yofal yenn ci mom parce que kuy président rek gëna la ñëg réussir parce que Sénégal jamm lañu bëgg ak progrès ak développement di wax tamit ni ñongi wo askan wi ñu jël sen matuway ñomit bu lolou wé wala bu bëggé am na Sénégal yépp genn man ma ko jël sama responsabilité wax ni objectif bu Macky Sall ñu ñëpp xam na ko moy bëgg na def provocation nit ñi genn mu gawant tégg lu ma ci Ousmane Sonko tégg lu ma ci Idrissa Seck wala Issa Sall andi fi situation xamné Sénégal foko nañ ni faté nañ ko depuis 1980 wala 93 waye su dé deug deug askan bi volonté changement bi ñu exprimer tay mi ngi ci dem na ni Macky Sall sax na wax ci ben organe de presse ni jar na sax ñu dox déloger ko au palais parce que d'autres présidents du moment Sénégal sont du jar lu ma tanel nak ci wax ni gis nañ ni wa presse internationale rawatina nak ay médias français gis nañ len ñu duggal sen loxo trop ci élection Sénégal gis nañ len ñu duggal ay émission ay reportage tendancieux lu melni RFI ak France 24 ñu ngi leen di wax ni Sénégal gogu ñu yaakaaroon ni moo fi le ba léegi newatu ñun amuñu sen complexe journaliste sénégalais ñëwewu dem France di wax ci sen élection nañ ñu respecté am na loo xam nañ ni nag ñoom suñu soñoon Macky Sall mooy toogal ndax ñu ngi leen di keebal bu baax waaye askanu Sénégal mooy tànn président du France mooy tànn président Sénégal du Amérique du keneen ñu ngi leen di wax nag nañu respecté Sénégal ndax respecté nañ leen lu ko may rek mbir mi ni muy jeexee ci ànd goo xam ne ànd gu yàgg la du rafet te yéene wuñ leen ko kon loolu mooy li ma ci sànni ci lu gàtt à la suite du président Idrissa Seck di leen gërëm di leen sant asalaamaaleykum.